mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne histoire bu doy waar la mbokku internet yi histoire bi nag wax dëgg fa yàlla nekk na histoire bu metti bu tiis bu doy waar waaye nag li ñuy wax àddina moom yàlla du tëj buntu te palanteer a daal di wàcc rido bu ngeen fàttalikoo ci fan yi néew rek am na benn waay bu fi indi histoire am comme quoi ne dafa daj lu méttee metti laata muy am liggéey ba yàlla dimbali ko jabaram amoon bac amoon ay tolof-tolof mu takku ko ba jabar ji daal di mujj am concours volontariat tey nag ñu dem ba am seen këru bopp malgré kër ndijaayam xañ nañ ko 6 mois nekk bu muy fanaan mook jabar ji ba yéen ñëpp ngeen ñaanaloon ko ci moom nag ginnaaw ba mu jàllalee histoire bi dafa am benn xaritam bu ko daal di woo ne ko nag dama bëgg man tamit nga jàllaleel ma sama histoire ndax man tamit dama am a jaar-jaar boo xamante ne metti na lool ba jéggi dayo ba tax na nag waa ji depuis lors envoyé na ma histoire bi maa ngi ko doon téye nag doon xaar pour ma déglu ko pour jàllale ko émission nettali histoire bi nag nekk histoire bu doy waar bu tiis bu metti mbokku internet yi ndax ki nga xamante ne mooy xaritam bi moom histoire bi nee na yàlla dafa def ñoom seen dëkk la boo xamante ne mi ngi nekk ci diggante frontière Sénégal ak Mauritanie te nee na dëkk ba ñëpp saraxule la ñuy làkk ay tuuti rek ñoo fay nekk di làkk li nga xam ne moo di tukulóor ndax naka dëkk bi mun nañ dëkku ba saraxule la nee na nag yàlla def ki nga xamante ne moom histoire bi nee na seen kër li muy nettali li may commencé histoire bi sax fekk na moom a juddoogul waaye nee na 1985 dafa am benn naar bu ñëwoon seen kër foofu noonu ca seen dëkk bi nekk frontière à Sénégal Mauritanie nee na bi fa naar bi ñëwee en 85 daal di wàcc seen kër bi mu wàccee seen kër nee na naar bi nekk fa seen waa kër téye ko comme doomu kër gi nee na naar bi nefa ba yàlla naka daal di dogal naar bi dem ba dégg saraxule buy làkk saraxule da ngay jàpp ne kii a doomu saraxule la tellement que dafa dégg saraxule nee na nefa ba xale yi mujjee juddu ca dëkk ba maanaam ñi juddu après 85 dañoo yaakaaroon ne ki moom histoire bi papaam ak naar bi ñoo bokk ndey ak baay nee na moom tamit wax dëgg fa yàlla moom it bi mu juddoo ci biir kër gi mu fekk naar bi ci biir kër gi mu jàpp ne naar bi ak papaam a ñoo bokk ndey ak baay ndax nee na dafa juddu xàmme rek gis naar bi ci biir kër gi nee na naar bi yàgg fa torop ba daal di mujjee takk jabar moom tamit bi nga xamee ne naar bi takk na jabar nee na kii di papaam moom xale bu góor bi moom histoire bi papaam nekkoon moodu jamono yooyu mais nee na papa ji dafa jëloon ay bien wam yëpp lépp lu muy lijjanti Sénégal ak ci loxo naar bi la ko doon teg nee na moom nag bi mu juddoo mu nekk xale di gis loolu mu jàpp ne nag naar bi ak papaam ñoo bokk ndey ak baay ndax naar bi mu takkee jabar ca dëkk ba sax nee na benn jabaru tukulóor la takkoon bi mu ko takkee jabar ji ci biir kër gi la ko indi mu sëy si nee na loolu nag xale bu juddu fekk loolu day jàpp ne xëy na kii ak papaam ñoo bokk ndey ak baay moo tax ñu daal di bokku kër nee na yàlla def kii di naar bi daal di am ak jabaru tukulóoram boobu ñaari doom nee na moom nag yaayam tollu woon ci moom benn doom la amoon ci moom kese ndax papaam moodu la woon nee na après quelque temps yaayam papaam daal di takk ñaareel bi daal di sëy si fekkanteeg yaayam ci biir kër gi ñoom ñaar ñuy wujje nee na moom nag bi mu demee ba am 7 ans yàlla def ñu daal di koy dugal école biñ ko dugalee école nee na moom ak ñaari doom bi naar bi ñoo daal di tolloo nee na nag bi ñu tolloowee ñooy àndandoo di fo ñooy defandoo lépp nee na bu guddi jotee comme booba papaam moodu la mi ngi bitim réew nee na moom ak doom bi naar bi ñooy fo ndax moom dafa jàppoon ne ñooñu ay cousin directam lañu nee na nag ñooñu bu ñuy fo ba ñooñu dem ci seen papa nee na moom it mu topp leen parce que moom papaam bitim réew la nekkoon nee na bu leen toppee ñuy fo ba heure tëdd jot ñu daal di nelaw bu ñu nelawee moom ak ñaari doomi naar bi yépp ci néegu naar bi la ñuy fanaan nee na xam nga xale rek dem ba su ko yaay ji dee wax kaay tëdd sax mu bañ mu ne moom fu ñaari xale yooyu di tëdd lay tëdd ndax miinante ak fo gi nga xamante ne ñoom lay fo ak ñoom nee na nag waaye su fa tëddee bu yeewoo suba teel ba mu duggee école day yeewu rek daw dugg néegu yaayam daan ne yaay sang ma jàngi nee na yaay jiit bu ko defee mu jóg ko toppatoo ko sangu ko mu daal di dem jàngi nee na mu dëkkee noonu ba yàlla def
xanaa loolu yàggul dara sax ndax naar bi 85 la fa ñëw 85 te moom après 85 la juddu nee na mu dugg école ba deuxième année bi nga xamee ne dugg na école nee na nag ci la événement naar yi 1989 daa di ñëw bi nga xamee ne événement naar yi daa di nay ñëw nee na naar bi nag village yi ba mu daj xalaatuñu naar bi ñibbi lu tax xalaatuñu naar bi ñibbi tax parce que naar bi yow suñ la waxul kii naar la Mauritanie la dëkk nee na doo gëm ne kii naar la ndax dafa dem a dem ba dégg saraxule ba waa dëkk ba ñu mujjee judd yëpp dañu jàpp ne frère papaam la donc ñu ne kii moom jarul muy ñibbi parce que même bu fekkee ne sénégalais yi ñu ngi ñëw di génne naar yi duñ ko génne ndax dañoo jàpp ne saraxule la te it frère borom kër gi la maanaam mag ñi ñu mag a mag ñi ñoo ko xam te mag ñi moom xam nga ne dañoo mën masla duñ fa nekk di leeral booy yi naan leen kii naar la génne leen ko ma ne ko ca cey ñu naan kafe nee na nag yàlla def li événement bi di am yépp diggante Sénégal ak Mauritanie di génne sénégalais yi fa nekk sénégalais yi tamit dem ba ci biir riposte di génne Mauritaniens yi nekk fii ci Sénégal nee na ñuy gën di dem événement bi di gën a tar ñuy gën di dem événement bi di gën a tar mais naar bi moom mi ngi toog continuer liggéeyam a jàpp njàmburam ndax nee na naar bi demoon na sax ba ca dëkk ba muy béy ay tool di def yépp comme li waa dëkk ba di def nekk ak jabaram ak ci biir kër gi ci biir kër papaam moom mu nekk xale maaseeka doom bi naar bi waaye nee na mbokku internet di ndekete naar bi préparé na pour ñibbi mais préparé ñibbeem bi moom naar bi nanguwul a tàggu kenn ne ko damay dellu Mauritanie comme naka temps yi Sénégal ak Mauritanie dafa am a jafe-jafe nee na naar bi daal jabaram la daal di waxtaanal si biir néegam ne ko man daal comme Sénégal ak Mauritanie dafa am problème donte nag man kenn xamul naar laa ndax yàgg naa fi waaye nag naa ñibbi rek sama dëkk moo gën a wóor nee na jabar ji ne ko yow tey ngaa toog dëkk bi kenn xalaatul ne yow di nga ñibbi parce que bu fekkoon ne waa dëkk bi dañuy wax xale yi ne yow naar nga kon heure bi wax nañ leen ko bu yàgg yow toogal parce que instant bi ñëpp dañ jàpp ne saraxule nga ñëpp dañu jàpp ne yow ak borom kër gi yéen a bokk ndey ak baay kon fan nga jëm nee na naar bi ne ko déedéet bàyyi rek ma dem comme nag li nga xamante ne moo di guerre bi mi ngi commencé tar nee na jabar ji ne ko waa baax na comme décidé nga da ngay dem kon baax na mais nee na jabar ji pour moom naar bi tàggoo na borom kër gi nga xamante ne moo nekk bitim réew te en même temps aussi jël ay bien moom parfois di ko yónnee pour mu géreel ko ak géreel ko këram mu jàpp ne waa naar bi tàggu na ki nga xamante ne moo di borom kër gi ndekete naar bi tàgguwul kenn ci kër gi tàgguwul borom kër gi tàgguwul aussi ñaari jabaram yi nekk ci kër gi nee na nag benn jour ñu daal di tëdd ba guddi gi xaaj bi ñu tëddee ba guddi gi xaaj nee na naar bi daal di jóg daal ne jabar ji 3 heures du matin ma quitté comme ça bu may quitté kenn bañ maa gis ñu xam ne maa ngi daw balaa événement bi di këpp sama kaw nee na jabar ji ne ko waa baax na nee na naar bi ne jabar ji est-ce que doo ñëw ma yóbbu la nee na jabar ji ne ko xalaatuma ko léegi yow man may sénégalais nga bëgg nga yóbbu ma Mauritanie te yow yaa ngi nii di daw Sénégal ndax événement naar bi léegi daal comme te coow am na diggante suñu ñaari ay réew nangul naa la nga dem dellu sa réew man tamit ma toog sama réew bu yàlla defee événement bi daal di passé nag bu fekkee ne man pare naa pour continuer sama sëy ak yow après nga wax ma fan nga dëkk ci Mauritanie ma ñëw fekk si la fa ndax nee na naar bi dëkk bi ak kër gi ko accueillir sax xamuñu naar bi fan la dëkk ci Mauritanie lenn rek lañ ci xam Mauritanie la jóge ñëw na Sénégal ñëw na ci village bu jege frontière bi dalal nañ ko seen biir kër nee na nag bi nga xamee ne wax na loolu jabar ji ne ko léegi daal demal man ma toog sama réew nga toog sa réew ba yàlla dogal bu dee guerre bi jeex na ma ñëw fekk si la sa réew comme man maay jigéen maa war a sëy si nee na naar bi d'accord ak moom ne ko waaye nag sama doomi moom ay Mauritanien lañu dama leen di daal di yóbbu nee na jabar ji ne ko amul benn problème say doom yóbbu leen bu événement bi jeexee ñii ay magum jëmm lañu parce que léegi am nañu 8 ans xam nañu bu baax a baax maay seen yaay bu événement bi jeexee fépp fu ñu mënti nekk dinañ ma wër si man mi nga xam ne maay seen yaay nee na ñu d'accord couple bi d'accord pour mu yóbbu ñaari doomam waaye mbokku internet di ndekete yoo guddi googu bi nga xamee ne xale yi tëdd nañu di nelaw doom bu borom kër gi nga xamante ne moom histoire bi te moom dafa jàppoon ne naar bi frère papaam
la ñaari xale yooyu ay cousin wam lañu te fu xale yi tëdd mu ne foofu lay tëdd ak ñoom jour boobu ndekete xale bi mi ngi fanaanook ñaari doom bi naar bi léegi nag naar bi mu jógee 3 heures du matin war a daw génn Sénégal gaaw balaa bër set naar bi au lieu mu bàyyi doom bu borom kër gi mu tëdd tëddam déedéet naar bi defu ko naar bi daal di yee ñetti xale yépp ba mu leen yeewee nee na daal di ànd ak ñoom pour génn a Sénégal nee na bi nga xamee ne naar bi ñëw na ba ci dex gi nga xamante ne moo leen séparé nee na naar bi mu egsee foofu 4 heures du matin fekk fa benn gaal daal di jël gaal bi daal di dem nee na nag yàlla def waa dëkk ba tëdd ba bër set ba 7 heures heure bi nga xamante ne ci la xale bi doon yeewu ñëw ci yaayam ne ko yaay sang ma dem école yaay ji tëdd xale bi dugg siwul ci néeg bi pour ne ko yaay sang ma ci la yaay ji ne bëreet nag daal di wutali néegu jabaru naar bi mu egsee ci néegu jabaru naar bi mu daal di fëgg bi mu fëggee jabaru naar bi tijjul ko mu ne ko diw na nga def mu ne ko maa ngi fi mu ne ko ana diw daal di koy laajte jëkkër ji parce que xale bi jëkkër ji la takk moo tax mu laaj ko jëkkër ji mu ne ko diw diw tàgguwu la diw nee na diw dellu na Mauritanie démb ci 3 heures du matin parce que nee na wóorul comme te guerre bi mi ngi gën di tar moom na daal di dellu réewam rek moo gën a dal xelam nee na ndeysaan jabaru borom kër gi ne ko ay waay diw nag moom mënoon na toog diw nga xamante ne xale yi sax dañoo jàpp ne mook sama jëkkër ñoo bokk ndey ak baay lan lay dem dëkk bi kenn xalaatul def ko lu ñaaw mënoon na toog rek waaye nag comme dem na xëy na looloo dal xelam nee na mu daal ne ko dem na de te yóbbaale na it ay doomam nee na mu ne ko yóbbaale na ay doomam nee na après jabaru borom kër gi ne ko waa baax na léegi man ana sama doom nee na mu ne ko ana sa doom mooy ban wax sa doom ñëwul ci yow mu ne ko déedéet sama doom ñëwul li mu ñëwul sax moo tax ma ñëw di ko yeesi pour yóbbu ko mu dem jàngi école nee na mu daal ne ko xanaa kay diw sañ te yóbbu sa doom mu ne ko sama doom de ñëwul nee na ñu dem xool fi xale yi doon tëdd gisuñu benn xale nee na yaay ji commencé yenu loxo yi ñoom ñëpp ñu daal di yeewaa dëkk ba ñëpp jooy yi commencé ñuy wër xale bi nee na après ñoom it ñu def seen délégation daw wutali fi nga xamante ne moo di dex gi nee na bi ñu eggee fi nga xam ne moo di dex gi nee na ñu fekk fa benn borom gaal bu toog ñu daal di koy nuyu mu fay leen nee na ñu ne borom gaal bi yow gisoo fi benn paa wu naar bu ànd ak ay xale nee na kooku ne leen non man 3 heures du matin laa fi ñëw de waaye wax dëgg fa yàlla gis tasewu ma feek ñooñu nee na ñu ne ko waa baax na mais ñu ne kon nañ toog ñu xaar gaal yi transporter ay nit bu ñu wàññeekoo ñu laaj leen ndax jotuñoo transporter paa bi ak xale yi ma ne ko cëy nee na ci noonu ñu toog ba yàlla def benn gaal daal di wàññeeku nee na bi gaal bi wàññeekoo ñu daal di nuyu borom gaal bi ne ko waaye yow diw ñun de dafa am dañoo jaaxle ndax suñu ñetti doom la ñu gisul daal di ko koy expliquer noonu nee na borom gaal bi ne leen dëgg la kay man yóbbu naa benn paa bu ànd ak ñetti xale nee na mu ne leen ñu ne ko yóbbu nga benn paa bu ànd ak ñetti xale mu ne waa yóbbu naa benn paa bu ànd ak ñetti xale rek nee na yaayu xale bi commencé yenu loxo yi di jooy daan ne ay diw yàq na sama àddina diw lu tax muy dem dëkkam mënul yóbbu ay doomam di yóbbaale sama doom lu tax mu yóbbaale sama doom nee na nag yaay ji di jooy yu metti muy jooy ña mu àndaloon ñëpp di ko dëfal nee na après ñoom tamit ñu mujjee jël ay gaal ne nañ daw dabi ko bala muy dugg fi nga xamante ne moo di Mauritanie carrément ñu daw xool ndax dinañ ko fekk Rosso Mauritanie wala déet nee na nag bi nga xamee ne jël nañu ay gaal daw dabi ko bi ñu egsee ba Rosso Mauritanie ñu xool fekk na waa ji dem na bu yàgg maanaam daal sori na parce que nag lam leen jiitoo moo bëri nee na ñu wër Rosso Mauritanie wër gisuñu nee na ñu obligé jëlaat ay gaal ñibbi si waat fi nga xam ne moo di seen village ci Sénégal ne bi ñu egsee ndaw si daal di woo jëkkëram ca bitim réew daal ne ko diw de dem na dellu na Mauritanie nee na jëkkër ji naan ko waa diw lan moo tax muy dellu Mauritanie diw sama rakk la waa village bi yëpp dañu jàpp ne sama rakk la ndax ni ma ko téyee ci kër gi moom kenn xamul naar la moom mënoon na toog ci dëkk bi rek moo gën nee na jabar ji ne ko loolu du wax ji de jëkkër ji ne ko luy wax ji nee na mu ne ko sama doom bi da koo yóbbaale nee na nag jëkkër ji daal di koy sippi yaayu xale bi ne ko dangaa sàggan nit ki loo ko wóolu su guddee jëlal sa doom nga tëral ko sa ginnaaw waaye lan ngay bàyyee xale bi sa guddi muy fanaanandoo ak doomam mi ba mu ngi nii jekku na la yóbbaale na sama doom nee na nag jabar ji ne ko du loolu xam nga xale bi ba mu juddoo ba tey daa jàpp ne sa rakk la looloo tax mu takk ay doomam takkaale ko ba fu ñu tëdd ñu tëddaale nee na nag jëkkër ji ne ko lenn rek moo mën a am sama doom delsi wala nga abal ma sama kër ma may la sa baat
nee na nag yaayam moom xale bu góor bi moom histoire bi nee na yaayam wax papaam ne ko sama doom na ñibbisi wala ma may la baat ndax yow sàggan weesuwul nga tëdd doo am benn pressentiment bu ñaaw ba nit ki jël sa doom yóbbu ko ba jéggil ko dex ba génne ko Sénégal carrément yow ngay doog a yeewu 7 heures jóg naan ko danga koy yóbbu école ngay doog a xam ne xale bi dem na léegi daal ñaara mun a ne sama doom dugg si waat ci kër gi wala ma fase la nga abal ma sama kër nee na dëkk bi ñëpp ñaan njekk nee na paa bi daal mu nga France waaye kàddu yooyu la daal di indi te sax nee na da koo jaral papaam daal di jël vol ñibbisi Sénégal daal ne yaayam léegi daal ñibbisi naa sama doom na ñëwaat ci kër gi wala nga abal ma sama kër léegi ñu wër xale bi feeñul nee na nag papaam daal ne yaayam génnal sama kër nee na nag bi nga xamee ne papaam a fase na yaayam yaay ji bi muy génn kër gi dafa yóbbaale ëmb bu ndaw daal di fi ñibbi fi nga xamante ne moo di seeni kër moom xale bi nag nee na bi nga xamee ne loolu am na fekk na moom ak naar bi ñu ngi tollu biir Mauritanie te nee na naar bi fa mu dëkk ca Mauritanie dafa sori nee na moom xale bi muy dem am na presque 8 ans nee na 8 ans nag ku ko am wax dëgg fa yàlla mu di nga xàmme kuy sa yaay xàmme kuy sa papa nee na lan moo tax mu àndoon ak naar bi dafa defe ne woon naar bi daa am fu muy dem rek après day wàññeekuwaat balaa bëccëg balaa naaj bi di tàng nee na looloo tax bi ñuy dem mu topp leen nee na beneen bi aussi bi ñu demee ba egg Mauritanie mu jàppoon ne duñ fa def sax 2 fan 3 fan naar bi delloo si ko nee na looloo tax bi naar bi di dem moom xale la mu topp leen naar bi moo ko waroon a wax ne ko bu ma topp daal di koy wàññi waaye naar bi it bàyyi ko mu daal di leen di topp nee na nag ci biir noonu moom ak naar bi ak ñaari doomu naar bi ñuy jël oto dëkkoo dëkk ñu def fa escale ndax nee na dëkku naar bi ca biir Mauritanie ci boppam moo sori nee na moom nag ki nga xam ne moom histoire bi yàlla da koo nattu depuis ba muy xale dafa am benn feebar bu koy daaneel nee na naar bi sax xam na ne feebar boobu da koy daaneel nee na nag ci biir voyage bu sori bi voyage bu gudd bi ñu nekk biir Mauritanie di yéeg oto di wàcc oto di yéeg oto di wàcc oto nee na yàlla daal di def nag feebar bi daaneel ko ci yoon bi moom xale bi nee na bi ko feebar bi daanelee nee na cette fois-ci nag xam naa coono voyage bi tax feebar bi sonal ko nee na naar bi daal ne comme dangaa feebar ci yoon bi ma yóbbu la hôpital nee na naar bi téye ko ànd ak ñaari doomam yi yóbbu ko benn hôpital foofu ca Mauritanie nee na bi nga xamee ne egg nañu ci hôpital ba nee na médecin yi daal di koy jël dugal ko ci biir salle bi di ko examiner nee na bi nga xamee ne médecin yi examiner nañ ko ba pare génn pour wax paa bi ni ko xale bi lii moo ko dal jëndal ko lii ak lii nee na ñu ñëw fekk àll na seen ndaw gisuñu paa bi gisuñu ñaari doomam yi nee na médecin bi daal di laaj patient yi fa toogoon daan ne xale bi ñu dugal ci biir salle bi kan la àndal nee na patient yi fa toogoon daan ne moom de benn paa la àndaloon ak ñaari xale fii lañ toogoon bi ngeen dugalee xale bi waaye paa bi jékki-jékki na jóg ànd ak ñaari ay xaleem daal di dem nee na médecin bi daal di daw génn ci buntu hôpital bi xool gisul paa bi ak ñaari xale yi wër gisul paa bi ak ñaari xale yi te nee na boobu loolu 8 heures ci suba la woon nee na nag bi nga xamee ne 8 heures ci suba la woon médecin bi daal di ñëw defal ko ay soins calmer ko bàyyi ko foofu mu tëdd xale bi nag nee na moom ci la commencé rendre compte en tant que xale ndekete def na erreur bu rëy nee na xale bi nee na mu tëdd ci hôpital bi moom histoire bi mu tëdd ci hôpital bi di jooy xelam commencé nekk ci yaayam ndax naka naar bi ko dugaloon Mauritanie sax ànd naag ñaari doomam abandonné na ko ca biir hôpital ba nee na nag médecin bi toppatoo ko ba 18 heures médecin bi continué di wër paa bi di poser ay question ku mu gis rek ne la gisoo fi benn paa ak ñaari xale nee na ñooñu ne ko gisuñu ko nee na médecin bi di wër ndeysaan fu nekk jàddukaay rukk hôpital bi fu nekk médecin bi dugg fa pour wër paa bi ak ñaari xale yi mais gisu leen nee na nag ba médecin bi heure wàccam daal di jot bi nga xamee ne heure wàccam daal di nay jot nee na sage-femme bi nga xamante ne moo waroon a ñëw ay si garde daal di ñëw bi mu ñëwee nee na nag médecin bi daal ne ko diw man de danga maa fekk fii ma am sérieux problème nee na mère boobu ne ko lu xew mu ne ko daa am benn xale buñ fi indi ci hôpital bi mu feebar ma examiner ko génn di wax papaam na ko jëndal ordonnance yi ma fekk papaam ne mes ne menteng daal di dem ànd ak yeneen ñaari xale yi mu àndaloon dem abandonné ko fii ci biir hôpital bi nee na nag sage-femme bi ne ko ay waay kii li mu def ñaaw na dinañ continuer recherche yi rek xëy na dinañ ko gis nee na médecin bi ne ko mais man heure bi sama heure wàcc nag dafa jot damaa bëgg man tamit dellu ci sama njaboot xaw ma nag nan laay def ak xale bi nga xam ne papaam indi na ko ba fii daal dina koy abandonné nee na sage-femme bi ne ko diw
xale bi bàyyil ma yóbbu ko sama kër ndax man mii nga xam ne toog naa fukki at di sëy musuma am doom bàyyil ma yóbbu ko sama kër nee na médecin bi ne ko c'est vrai toog nga fukki at di sëy amoo doom yóbbu ko sa kër mais n'empêche que aussi dañuy continuer di def ay recherche ci parent wam ndax lii nii boo ko téyee day illégal te loolu ëllëg mun nañoo indil problème nee na ndaw si ne ko amul problème man dama koy téye rek incha allah rabbi ba ma daa di gis ay mbokkam su ma gisee ay mbokkam ma daa di koy delloo ay mbokkam ma ne ko ca naar bii de doy na waar lii de moo tax wóolu nit mu yàgg sa kër am fa 10 ans ba Sénégal ndeysaan ay temps dañuy gis nit rek daa di koy téye ndeysaan nee na nag bi nga xamee ne sage-femme bi nee na médecin bi bàyyi ko fi su may wàcc naa ko yóbbaale sama kër nee na médecin bi daal di jël ay bagage am moom dem wàcc nee na mu nekk fa ndeysaan sage-femme bi di ko toppatoo nee na muy jooy nag xel mi commencé nekk ci yaayam nee na sage-femme bi toppatoo ko ba heure wàccam jot nee na sage-femme bi daal di koy jël yóbbu ko këram nee na bi ko sage-femme bi yóbbee këram nee na nag coonoy voyage bi jàpp ko ndax ci voyage bi la jóge rek jubal hôpital ndax feebar bi daaneel na ko nee na mu nelaw fa nelaw yu xóot xamul nag ndax calmant yiñ ko jox moo ko nelawloo nee na bi mu nelawee ba yeewu ndeysaan nee na ndaw si ñëw ne ko yeewu nga mu ne waa nee na ndaw si jox ko lekk mu lekk ba biiram fees ndaw si jox ko ndox mu naan nee na bi mu naanee ba pare nee na ndaw si ne ko yow fan nga dëkk nee na mu ne ko mu wax ko seen village ndax boobu mi ngi jàpp seen turu village nee na ndaw si ne ko foofu est-ce que Mauritanie foofu daa mel ni Sénégal la de nee na mu ne ko waaw foofu laa dëkk nee na ndaw si ne ko léegi xam nga nu ñuy def comme ki la indi woon bàyyi na la fii léegi dangay bàyyi ma téye la fii ci sama kër gi su ma la téyee ci sama kër gi en attendant ñuy def ay recherche ba xam àddina dina dox ba ma daal di taseeg koo xamante ne xam na say kilifa ci Sénégal wala dëkk na au moins dëkk bu jage seen dëkk ca Sénégal bu ko defee ñu daal di lay booleeg moom mu delloo la waaye pour l'instant bàyyil naka ma daal di lay téye nee na xale bi nee na ma ne ko waa ndax aw ma choix nee na mu toog fi nee na ndaw si nag ndeysaan baax ci moom di ko toppatoo di ko jox muy lekk di ko jox muy naan nee na ndaw si continuer di def ay recherche fépp foo xalaat ne rek ndaw si jàpp na ne bu fa demee dina taseeg sénégalais peut-être bu ko mën a wax donte ci événement naar la ñu nekkoon sénégalais bu ko mën a jox indice village xale bi pour nag ay parents wam jël si ko nee na waaye ndeysaan ndaw si wër na ba sonn gisul kenn koo xam ne xam na ko nee na ndaw si dëkkee noonu ba presque mu daal di am ñaari at ci loxo ndaw si nee na bi mu amee ñaari at ci loxo ndaw si nag ndax nee na ndaw si jëkkëram tamit moodu la woon nee na ndaw si nag bi mu amee ñaari at ci loxoom gisul ay waajuram nee na ndaw si ci lu décidé ne ko diw comme am nga ci man ñaari at gisuma sa ay waajur léegi bàyyil ma dem police ma déclaré la moo gën ndax nag damay bañ ëllëg ma am ci ay jafe-jafe nee na ndaw si jàpp ci loxoom yóbbu ko ca police ba ca Mauritanie bi mu ko yóbbee daal di leen expliquer situation yi mais bi muy dem aussi dafa daal di jàppale loxo ki nga xamante ne moo di médecin bi ñuy indi xale bi médecin bi ko accueilliroon defal ko ay examiner ko plutôt daal di ñëw fekk paa bi daw pour kooku daal di koy mot témoin nee na bi ñu eggee ca police ba kooku témoigné que ne xale bi benn paa bu ànd ak yeneen ñaari xale moo ko fa indi daal di ko fay abandonné dem ci la sama collègue bi ñëwee nag jël ko yóbbu ko këram nee na bi nga xamee ne wax nañu loolu ba policier yi kooku témoigné loolu nee na policier yi ne ko ndax mun nga kaa yor nee na mu ne leen si mun naa kaa yor ndax nag man maa ngi sëy ak sama jëkkër ça fait 10 ans musuma am ay doom nee na policier yi ne ko waa baax na léegi dinañ la ko jox nga téye ko en attendant léegi nag bu ay waajuram defee face ngal la bu fi nekk di ko xëccoog ñoom delloo ko ay waajuram ndax xale bi ni ngeen expliqué kii da koo indi ba ci hôpital bi daal di koy abandonné nee na ndaw si daal di jël engagement daal di nangu bi mu nangoo nee na ndaw si delloo ko këram bi mu ko delloowee këram nee na nag ci la ndaw si yëkkatee téléphone am woo jëkkëram expliqué ko ne ko dafa am benn xale bu ñu abandonné ca hôpital ba indi naa ko sama kër ça fait 2 ans waxuma la woon dara mais léegi comme police jox na ma gardam léegi dama la koy wax nee na nag jëkkëram ji daal di ne ko xale bi daal baax na comme nag yàlla def na yow 10 ans yaa ngi nii di sëy ak man chaque jour nga may jooy ci téléphone naan ma doom nga bëgg léegi yàlla indil na la benn doom bu ñu indi ba hôpital bi ngay liggéeyee nga daal di koy jël yóbbu ko sa kër léegi téye ko comme ñaari at gisuñu ay waajuram su ma ñibbisee Sénégal vacances ñu daal di ànd dem adopté ki nga xamante ne moo di xale bi nee na moom ak jëkkëram ñu daal di d'accord ci loolu pour bu jëkkër ji ñibbisee vacances ca Mauritanie ñu dem adopté xale bi comme nag
ñaari at ñu ngi wër ay waajuram gisuñu ko xale bi nag nee na booba waaye malgré mère bi mi ngi may toppatoo di ma jox lekk di ma jox naan nee na sama xel nag mi ngi ci sama yaay ca Sénégal ndax xam naa ne sama yaay ins bi gisuma ko waaye mi ngi jooy àddina ak li ci biiram mbokku internautes yi fii laay yemale première partie histoire bi après nag suba ak jàmm ma ñëw ak yéen ginnaaw nag bi ko naar bi waxee jëkkëram ba jëkkëram ne ko su ma ñëwee vacances ñu adopté ko après nan la ñu mujjee xale bi yaayu xale bi aussi tandis que moom mu nga ca dëkk ba ndeysaan wër na de gauche à droite jëkkëram fase na ko dellu na kër papaam di jooy guddi di jooy bëccëg ba pare nag waa dëkk ba ñëpp di ko joxoñ baaraamu tuuma naan ko yaa saagan ndax ku ne xam na ne Sénégal dangay am naqar au lieu ñu defal la waaye ñu wëlbatiku di la xas te ndeysaan ndaw si li ko nax rek nax na ku ne ndax koo xamante ne dafa ñëw ci kër yàgg fa ba ñu koy jaawaleeg sa jëkkër sa doom dem ba jàpp ne rakku papaam la bay fow ak ay doomam defa ne ay cousin wam lañu takku ko ndax xale bi papaam nekku fi kon donc moom mi fa nekk moom la defoon papa takku ko takk ay doomam mu jël ko daal di koy yóbbaale li nax ndaw si nag nax na ku ne mais malheureusement mère bi li mu dajaat après ci histoire bi metti na mbokku internet di tandis que xale bi moom mi ngi Mauritanie mënatu la delloo si boppam waaye nag fàttewul yaayam nee na malgré mère bi mi ngi koy toppatoo ak paa bi tamit di ko yónnee xaalis di ko yónnee ay jouet bi ko xamee ne paa bi nee na jaba ji su ma ñëwee ñu adopté ko waaye nee na malgré fu mu wéetee rek mi ngi jooy moom tamit di xalaat nag kii di yaayam ak coono bam ko bàyyeel ay ca mi ngi noonu suba incha allah ñu eggale deuxième partie bi xale bi ginnaaw biñ ko adopté nan la mujjee ak nan la dundeeg waa kër googu ak nan la def ndax xale bi mujjee naa delsiwaat Sénégal wala déet lu ci mënti nekk incha allah rabbi deuxième partie bi suba lay doon incha allah mu nekk nag histoire bu doy waar ay ca yàlla nañu yàlla jàppale te musal ñu ci ay nitu workat parce que naar bi booy xool war na waa kër gi sooy dem di dellu sa réew yóbbul say doom waaye doomu jàmbur boo xam ne papaam dalaa bëgg di la jox alalam pour nga gérer ko ci kër gi yaayam wóolu la di ko bàyyi muy faw ak say doom jàppee la sax rakku papaam ngay ñibbi sa réew yóbbaale ko doyatul nga abandonné ko ci hôpital yóbbu say doom abandonné doomu jàmbur ci hôpital ay ca mi ngi noonu suba incha allah ñu indi leen deuxième partie histoire bi ay ca di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne da ngeen a safoo émission nettali ku ci mel ni Absa Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax Baye Moussa Diop États-Unis El Hadj Thiam Atlanta waaye nuy Cheikh Thiam fële ca Italie di ko jaajëfal bu baax a baax nuy Cheikh Cissé Belgique nuyu ki nga xamante ne moo di Ismaïla Fall Wakam waaye tamit ñoom Fatou Kiné Faye ñoom bu ndaw Bey ñoom Ndoura Sène ma leen di ziar bu baax a baax Pape Ndir borom soxna si yàlla na ko yàlla may soxna Masamba borom maa fi jiitu Binta Mbeng maa ngi koy ziar ak bépp internet boo xamante ne yaa ngi bàyyi sa commentaire ci émission nettali ay ca jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi feggoo ak Debbo nuy bu baax a baax la DG Sey Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yépp joxaat leen dig daje suba incha allah ci deuxième partie histoire xale bu góor bi nga xam ne quitté na seen kër depuis 8 ans ñu xool nag ak ban âge la daal di dellu si waat ci Sénégal gisante waat ak ay waajuram ay ca d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café